C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu.
Islam
Cheikh Mouhamadou Fadal am seen certificat d'études élémentaires muy première fa ñu njëkk a génn ñi mooy deuxième fawju bi mooy ñi ñaareel bi ci ñi génn fii ci école bi. mu mel ni depuis boobu ba léegi am na ñetti kuréel yu bokkut yoo xam ne génn nañ fii ci école bi te à chaque fois bu ñu demee ci centre yi dañuy am nga xam ne boobu ba léegi daal dëgg-dëgg yaa ngi leen suturaal depuis école bi commencé def diplôme ba léegi mboolem ku dem da ngay am loolu nag war nañu leen ñu sargal leen bu baax tàccu leen bu baax a baax day wane ne école bi ñu ngi jàngale ndax diplôme boo jàngul mënu koo am dee su ko am ci ay caaxaan kon nag ñu ngi ñaax parents d'élèves bu baax a baax xale yu ndaw yi di seeni rak
ñu bàyyi leen ñoom tamit ñu àggale seen jàng ba am diplôme bi nga xamante ni seen mag ñi am nañ ko su ko defee mag ñi tamit ngeen jàppale leen accompagner leen ngeen ñu mën a àggale seenum njàng kon daal école Cheikh Mouhamadou Fadal école bu am solo la ci dëkk bii di Mbàkke Bawol mi ngi def njàng mu am solo ci xale yi kon ñu ngi leen di remercier yéen xale yi di leen encourager bu baax a baax ne leen jàng leen ba ci kanam ak kanam ngeen am yeneen diplôme am BFEM am bac am licence am doctorat bu ëllëgee ngeen bokk ci ñuy diriger macha allah kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah may leen loxo baax a baax jaajëfal leen merci beaucoup. di sant tamit Oustaz Ba Omar moom mooy directeur école bi Seyda yi ko ci Seyda yi fi nekk ñi nga xam ne ñooy wàllum français Oustaz Mouhamad Fadel Diop nga ne ay oustaz yu am qualité ak ay seede yu am qualité loolu nag feeñ na ci njàng mi kon ñu ngi leen sant oustaz di la jaajëfal ci liggéey bu am solo bii ngay def yaa ngi équipe bu dynamique bi ngay àndal ci liggéey bi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu boroom mu dajawaale ñu fi ay at yu baree bari mu ànd ak fekke ak wutal di sant tamit daa màggat mbay mi nga xam ne wax dëgg yàlla suñu xarile bismillahi rahmani rahim أيها الإخوة الحاضرون وأيها الأخوة الحاضرات في هذه الحفلة الختامية المباركة أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشكركم جميعا على حضوركم في مدرسة الشيخ محمد فاضل مكي. أيها الإخوة والأخوات والأولياء الأمور حاضرين جميعا إنه بالفعل نهاية العام الدراسي 2024 ميلادي على الرغم من اختلافه بالشكل الكبير عن السنوات السابقة لقد كان هذا العام مليئا بالأحداث والخسائر الرابعة وتعلم الرابع. كما نشكركم معلم اللغة الفرنسية والعربية لدينا على تعليمهم الكفي والإشراف على الطلاب ومؤسستنا شكرا جزيلا أيضا لمديرنا باي عمر جوب وإشارة خاصة له إنه يفعل دائما كل ما في وسعه لنجاح المدرسة. شكرا لك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالإخلاص والإنصاف يا أيها الأولاد إن سروركم يزداد بالإخلاص والإنصاف. أوصيكم بثلاثة من شأنها تسهيل سيركم إلى الأهداف. أوصيكم C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu.